mu faj aajaat. da ngeen jëf mbokk yi ñuy toppandi ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun saa su nekk ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy seq ak Serigne Babacar mu ñu ci baaxee loo xam ne dafa jëm ci wàllu wér-gu-yaram wala sax ay ñaan yoo xam ne sëñ Babacar daf ciy ñëw toujours di waxtaan ak ñun ñu am mbégte nag contentement toogaat ak moom fas yéene waxtaan ak moom sëñ Babacar ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di lay bàyyi nga nuyoo ko bokki antan ñuy seetaan. aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli di leen fay nuyoo di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëñ Babacar tey nag suñu waxtaan bi ñu ngi ko fas yéene def mu jëm ci wàllum jigéen ñi nga xam ne dañuy jël biir ba noppi biir bi daal di yàqu muy loo xam ne lu ñuy seetlu la lu bari ci li nga xam ne moom mooy société bi ñu fas yéene waxtaan ci ak yow yan mooy yi nga xamante mooy waral cause yi ak nees mën a def ba mën cee daal di taxaw ba yooyu daal di mën a ñàkk ak ndimbal yi nga xam ne yow sa bopp am na ñu jigéen ñoo xam ne jagleel nga ko buñ la seetsee nga mën leen cee dimbale bu baax a baax tey laataa ñuy entamer waxtaan bi est-ce que tey bu ñuy wax ci li nga xamante ni mooy ëmb jigéen mën nañoo wax ne war nañoo xam kañ lañ wax ne jigéen bi de ëmbam bi mucc na wala boog durant 9 mois yëpp mën nañu wax ne saa su nekk mën na ci am li nga xamante ni moom mooy danger. waaw xam nga ëmb moom fi jigéen bi commencé ñetti weer yu njëkk yi moo gën a risqué parce que boobu day fekk ne fœtus bi formeegul ba mën a jógee ci étape boobu pour mën a développer bu baax. bu ko defee mois boobu noonu lu koy mën a yàq dafay bëri mois boobu noonu lu koy mën a yàq dafay bëri ba tax na sax dañuy wax sax avant ëmb bi naka nit ki mën a def ba gaaw a jàpp ëmb loolu itam. question la boo xam ne dañu koy laaj lu bëri. ak su ëmbee itam ñetti weer yu njëkk yi lan la war a moytu. su ñetti weer yi passé itam lan ak lan mooy risques yi ak conséquences yi. d'accord kon ñu njëkkee ci jigéen goo xam ne wala boog góor gi naka la war a mën a ci yenn position la war a mën a jëflanteeg boroom këram ba nga xam ne dina war a mën a gaaw a jël ba dina gaaw a mën a jël biir. benn li jiitu mooy jigéen balaa ngaa waaj pour sëy na nga éviter naan ndox avant sëy soo sëyee ba noppi si saa si itam éviter naan ndox. am na jigéen ñoo xam sax dañ koy def maanaam suñu bañee am a góor doom dañuy def fu ñu sëyee ba noppi rek ci saa si rek daal di naan ndox mu bëri. ok loolu dinay waral jigéen du gaaw a jàpp ëmb. position yi nga xam ne tam baax na pour soxna si mën a gaaw a jàpp ëmb. mooy dëfeenu par exemple ku góor ko ku jigéen ki mel ni xott maanaam ñaari xottu gerte comme ni muy mel noonu. wala mel ni daal di ànd nii daal maanaam loolu mooy def kii mooy dëfeenu bu ko defee nga xam ne seen ñaari kanam day jàkkaarloo foofu position la bu baax ci jigéen bi su fekkee ne dafa bëgg gaaw a jàpp ëmb. waaw position bi nga xam ne tam ndaw si day aj ay tànkam loolu itam position la boo xam ne kii sëy bëgg gaaw a jàpp ëmb moom itam dana koy soxla ba tey itam bokk na ci position yi nga xam day tax kii sëy gën a gaaw a jàpp ëmb mooy maanaam waa ji am doxee ko kii ginnaaw mais pas sëyee ko ginnaaw. waaw loolu lislaam daf ko aaye mais sëy moom ci kanam ci awraam mais doxee ko ginnaaw. loolu itam position la ñetti position yi ñu gën a gaaw ci jigéen pour mu jàpp ëmb. d'accord leer na léegi yaa ngi wax sànq ne ñetti weer yu njëkk yi moo gën a nekk risque ci jigéen bu jëlee am ba pare yan ñooy facteurs yi nga xam ne peut-être mën na causer li nga xamante bi mooy ëmb bi yàqu ci diggante ñetti weer yooyu wala sax bu ko weesoo. waaw xam nga ëmb moom bu dee ñetti weer yu njëkk yi li ko mën a yàq dafa bëri. par exemple tey jigéen fi muy amee benn semaine fi muy amee ñetti weer day fekk fœtus bi amagul xol du dëgëragul daal deret kese lay doon du amagul suux du formeegul bu ko defee foofu bu naanee lem dañoo tere jigéen bu ëmb bu ndaw di naan lem
parce que bu koy naan rek day gaaw pour mu tuuru. lu mel ni soow piir jigéen su ëmbee ëmb bu ndaw maanaam buy naan soow, parce que soow piir dafa bëri bactérie lu ci gaaw la ci yàq ëmb. ok am na tam garab bu ñuy wax ngéejaan. ngéejaan waaw. moo tax dañ koy tere sa jigéen bu ndaw di ko jëfandikoo rawatina jigéen boo xam ne leer na ëmb nga. ndax ngéejaan dana fekk jigéen boo xam ne ëmb bi dafa tuuru mu naan ko mu rax sa ëmb bi mu deñ loolu ñuy wax kirtaas day def kirtaas moom ngéejaan. lu mel ni mbante maare moom itam dañuy wax sax ne moom jigéen bu ëmb jege ko sax wóorul maanaam jege mbante rek xet gi dugg la sax wóorul. waaw moom ku bëri xet la moom. waaw xetam ko am doole. voilà dañuy wax ne xetam rek mën naa am tur ëmb. waaw moom xetu mbante. lu mel ni ngeer tam garab la boo xam ne gaaw na trop ci yàq ëmb. waaw gaaw na trop ci yàq ëmb. même fruit produit halieutique yi mooy kii fruit de mer yi. lu mel ni ay crevettes lu mel ni ay sox-soxor maanaam fruit de mer yi ba ci ay sipax ay yooyu daal nga xam ne fruit de mer lañ leen di woo yooyu yëpp dafa bëri bactérie. d'accord am na benn infection boo xam ne ñoom dañ koy def jigéen bi nga xamante ne ni dafa ëmb. bu ko defee yooyu yëpp dafay mën a yàq ëmb. d'accord ak tension moo tax jigéen su fekkee dafa ëmb bu muy def yenn liggéey yoo xam ne wala naan garab goo xam ne day wàcc tension wala yu mel noonu wala def yenn liggéey yoo xamante ne da koy sonal bu wàcc tension. dafa mel ni dañu am rapport sax ñoom ñaar ndax des fois jigéen am doom tension daal di ko fay. waaw dañu am rapport. ok parce que xam nga jigéen su xosee ëmb doom. benn jëmm ju am ñaari xol la. benn jëmm bu am ñaari ruu. moo tax booba maanaam lépp lu mu daan am. day ci xeetu maanaam tension mën na yokk. yaa ngi dégg. déjà boo gisee jigéen bu ëmbee ñu koy bindal ay fer ak yooyu. pour tension di normal en même temps dafay manque de deret parce que day dundal doom ji deretam c'est la doom ji di développer. loolu moo tax yu mel noonu yëpp dafay yàq ëmb. d'accord est-ce que tey yenn bon peut-être ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ci yenn études yi nga xam ne dañoo jàpp ne man yu bu woyof mën na dem ba nga xamante bi mën na jur loolu kañ lay mën exactement laata ëmb bi di jàpp wala laataa mu jàpp ba noppi wala ëmb bu xasee jàpp moom man yu bu woyof kiiwatu ci dara parce que am na ay études yoo xamante bi ma ko liiree dañ ne man yu bu woyof mën na def bu mel ni dafa jàpp mais après dafay kiiyaat. waaw xam nga ñetti feebar yi ñetti mbir yi dana dal jigéen boo xam ne jigéen ju ndaw la wala jigéen ju ëmb muy ëmb te li mu ëmb dara du ci nekk lu ñuy wax œuf clair. ok nga xam ne bu ëmboon tey bu ñu defee test de grossesse dañuy gis mu am ñaari trait rouge te bu demee hôpital ñu def échographie dañ ko naan gisuñu ëmb. ok comprendre nga. ok wala ëmb bi du toog place am maanaam fi mu war a teg fi mu war a nekk du fa nekk. wala ëmb fu mu demee ba am 2 semaines rek mu tuuru. te yooyu yëpp cause bi dañ koy jiiñ jigéen ñi te day nekk ci góor ñi. am na góor ñu bari am na feebar yoo xam ne lu mel ni tératospermie ak asténospermie ñaari feebar yooyu ak varicocèle dina waral jigéen bi jàpp ëmb ba xam ne moom jàpp na ëmb ndax dina gis ay cëram soppeeku biiram di raf benn wet gi mu ciy sentir lu mu daawul sentir ba tey muy sentir itam ay weenam sadd gémmiñam lewet ba moom ci boppam dina xam ne nii moom am na lu mu àndal waaye su demee ba 2 semaines rek wala 1 semaine wala maximum weer mu tuuruwaat te pourtant su defee test day gis ne grossesse la. d'accord waaw
d'accord muy loo xam ne lu fréquent la kon ci société bi j'espère que ñu ko expliqué nii bari na ñoo xam ne xam naa kii wuñ ko noonu ñu war ci mën a gindeeat askan bi bu baax a baax xaj na ci yu mel noonu ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy solution yi rek te xam naa yow andil nga ci nit ñi loo xam ne peut-être jigéen ñi loo xamante ni bi buñ ko jëfandikoo ci ëmb yi nga xam ne day teel a yàqu dina leen mën a saafaraal est-ce que mën nga ñu cee ñëwal bu baax a baax. waaw xam nga li jiitu mooy comme li ñu leen dénk ni li ñuy moytu. la ca topp mooy am na jigéen ñoo xam ne dañuy def bu ñu ëmbee ba am weer ñaari weer rek suñu géntee di sëy wala gént gis mbaax wala gént yëg ci mbaam bu ñu si saa si bu ñu xëyee rek gisaat deret te pourtant mën nañu ëmb sax parfois ba am 3 mois xam nga loolu dangay gis ne mbirum rab la. d'accord foofu laa bëggoon a ñëw ak yow parce que ñu bari dañuy wax ne rab dafay yàq ëmb. waaw loolu mbirum rab la maanaam am na jigéen ñoo xam ne rab moo leen di yàqal seen ëmb fu ñu gént fu ñu sëyee ba am 2 weer wala sax du ko àgg dañuy jekk si àgg rek guddi gi ñu gént gis mbaax bu ñu xëyee day tuuru wala gis res ci biir gént bu ñu xëyee day tuuru wala gént di sëy wala gént yëg ci mbaam ñeenti yëpp jigéen ñi bu ñu ko géntee rek day tuuru ëmb bi day tuuru bu ko defee nag yooyu day am cuuraay bi ñu wax xisnul jalil nga xam ne cuuraay la bu am solo ci wàllu rab wàllu yu mel noonu koo xamante ne dafa bëgg a ëmb wala def fu mu ëmbee mu tuuru wala sax dem na ba mënatul jubóog jëkkëram rab dana féewale jëkkër ak jabar nga xam ne fu mu toll bu demoon voyage te da koy namm yàqamti mu ñëw bu ñëwee balaa moo wàcce ay bagage am bay sangu ba mu koy defar añ wala reer ñu commencé xuloo te fekk na da koy namm day namm waa ji ñuy déggante téléphone waa ji naan ko su ma ñëwee mu ne ko naa la defal lii waa ji naan ko su ma ñëwee naa la defal lii ku nekk li mu yéen morom di ko wax c'est vrai bu accès bu ñu jàkkaarloo wala bu ñu toogee rek xuloo bi commencé. ndeysaan nga dem ba jëkkër ji dootu comprendre sax affaire yi. voilà bu ko defee jëkkër day jàpp ne moom. jabaram dafa réew. ndeysaan wala jabaram da ko ñàkk a jox ci dana dem sax ba jàpp ne est-ce que jabaram bëggati na ko. ok wala est-ce que jabaram sax amul keneen kuy yàqalam. wala keneen koo xamante ne nii moom la amal affaire. ndeysaan comprendre nga bu ko defee jëkkër itam jabar itam dana xalaat ne man sama jëkkër dafa mel ni fa mu demoon dafa doon fo. sama jëkkër dafa mel ni bëggatuma. sama jëkkër man lay bañ a gisam ak gis bu tam lay jamale fekk ne ñoom ñaar ñëpp li ñuy def teyuñu ko dañu am rab boo xamante ne moo participé ci sëy bi ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk loo bëgg sa morom maanaam tant que tàqaloon du am jàmm te mu demee ba tàqali ko après kenn ku si nekk dana waa man lu waral lii d'accord waaw te defee cuuraay bii ni maanaam lu baax la ci diggante yooyu d'accord kon mu mel ni yéen a ko gisandoo cuuraay bi du yemul ci li nga xam ne mooy wàllu defar am boog yooyu rek mais ci diggante ñi nga xam ne sax dañuy am jafe-jafe léeg-léeg ci seen wàllu néegu sëy ñoom ci ay xulook yu ni mel mën na leen a dimbale ba nga xam ne dinañu mën a delluwaat ci jàmm ji nga xam ne moom lañ nekkee woon ci loolu nga xam ne moom la leen sëñ Babacar andiloon sëñ Babacar waxtaan bi j'espère que am na solo bu baax a baax ci li nga xam ne moom lañ seqoon ak yow ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di gërëm mbokk yi nga xam ne aussi ñoo ngi ñu doon toppandi di leen dig daje suñu yeneen i vidéo rek incha allah merci beaucoup di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati